salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp. vidéo bi may bëgg a def dama koy def ci Amadou Julde Ba ci laay def vidéo bi. Amadou Ba dégg naa ñibbi si nga démb nga dajale sa ay ñii dégg naa ñaan papa na ma nañ la non Sénégal neex na mais loolu taxul may def vidéo bi. vidéo bi li tax ma koy def mooy dafa am manœuvre yooyu def. jënd nga ay temps d'antenne am na journaliste yoo xam ne jënd nga leen information yooyu leer na te jot nañ ci. am na ñoo xam ne si ni ay politiciens lañ yaa ngi deal ak ñoom nga ne nguuru jomaay gi du egg te wër ta egg jot nañ ci te dégg nañ li ngay wax maanaam li ngay waxanteeg ñenn ñi. dégg naa sax ñu ne mi ngi de mèche ak Barthélémy Dias mais na la leer na sa wax jooju nga wax du dëgg da ngay fen. gis nga mandat wu jomaay bi day egg mu amaat beneen keneen am beneen du dëgg. yow doo nekk président Sénégal déjà yow da ngaa feebar da ngaa hémorroïde wéroo booy dox di wenglu sa ndigg càng wéroo feebar nga def ba yàqu nga ñu bëgg a déstabiliser suñu réew. coup d'état bi nga def Macky Sall biir APR nag doo ko def Sénégal di jàll ndax Ousmane Sonko dañoo teel a wax yow yaay kan. Ousmane Sonko nee nañu yow yaa gën a garaaw sax Macky Sall. Ousmane Sonko lu ñu mës a wax gis nañ ko moo tax yow doonu bett waaye na la leer na saa boo jógee daañu fekk si mbedd mi saa boo jógee di nga dajeeg ñu déterminé ñoo xamante ne nii foo jógee ñi ngi sa wet foo jógee ñi ngi sa kaw dara duñ la ko may. gis nga Sénégal gis nga Pastef du APR te Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu Macky Sall pour muy leer pour yàq say journaliste ak say nangam télé kii sax la kenn seetaanatu affaire yi léegi gars yi ñu ngi ci téléphone yi te ñi ci téléphone yi ñoo gën a dangereux gën a garaaw ñi ci télé yi loo teg danañ koy teggi loolu moom bay boo nga préparé ko léegi du ñëw nga nee nga xaw ma foo demoon xaw ma da ngaa am rajo xaw ma foo demoon ñëw nga ñu ngi lay xaar yaag say manœuvre nguuru Diomaye nga ne du egg waxoo dëgg dana egg te ñu ngi lay xaar nag ñu ngi lay xaar ak depuis ferme nañ koy waxee xaw ma noonu ñu ngi lay xaar loo def danañ def lu ko raw gënoo bandi te doo bandi réew mii benn jul du ko jiite fii ba ilaa yawmi diini ñoo la wax loolu bay boo nga dalee sa xel te économiser sa milliards yooyu bu OFNAC dalu sa kaw ndax fu OFNAC dalee sa kaw kaso nga jëm loolu moom bay boo mu leer la espèce de clochard.